salaamaaleykum samay xarit mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant bu baax ci déglu bi ngeen ñuy déglu ak topp gi ak may nopp suñu xol sedd na saa su nekk suñu yéene ak suñu ñaan ci yàlla mooy ngeen mën a mucc ak mën a xam lan mooy coobareem di lépp lu baax mat sëkk te mat a topp mbokk yi ñu ngi daanaka ci cëppaandaw bi ci jeexintalu dundu Yesu Christ gannaaw bi mu nekkee ci kaw suuf ak waxtu bi nga xamante ni jàpp nañ ko ngir war koo daaj ci bant kon tey jii dañuy gis xarekat yi nga xamante ni ñaawal nañ ko gannaaw bi ñu jàppee Yesu ñu ngi ci téere Màcc saar ñaar fukk ak juróom-ñaar aaye ñaar fukk ak juróom-ñaar ba fanweer ak benn déglul bu baax li kàddu yàlla wax mu ne bi ñu ko defee xarekat yi boroom réew ma fab Yeesu yóbbu ko ci biir kër ga ñu daldi koy woo mbooloom xarekat yépp ci moom noonu ñu summi ko solal ko mbubum xarekat mu xonq cur ñu ràbb kaal ak dég teg ko ci boppam teg bant xat ci loxol ndeyjooram sukk ci kanamam di ko ñaawal ne ko nuyu nañu la yow buuru yawut yi ba noppi ñu daldi tifli ci kawam fab bantu xat ba dóor ko ci boppam bi ñu ko ñaawalee ba noppi ñu summi mbubum xarekat ma solal ko ay yéreem yóbbu ko ngir daaj ko ci bant mbokk yi li moo xew gannaaw bi ñu jàppee Yesu Christ ci diggante boobu am na diggante boo xamante ni jombul maanaam ci guddi la woon ngir xarekat yi jël ko yóbbu ko ca kër ga noonu ñu woo yeneen xarekat yépp yeneen takk der yépp ngir ñu ñëw ngir ñaawal Yesu Christ toog ci kanamam noonu ñu sumi mbubam solal ko mbubum xarekat loolu lépp ngir ñaawal ko rekk jël bantu xat teg ko ci loxol ndeyjooram noonu ñu ràbb kaal ak dég teg ko ci boppam kaal ak dég lañu jël teg ko ci li nga xamante ni moom mooy bopp Yesu Christ loolu lépp waxoon nañ ko dafa nekkoon ay wax ji nga xamante ni yonent yi waxoon nañ ko laata mbir mi dem kaal ak dég lañu teg ci boppam teg bantu xat ci loxol ndeyjooram ñu sukk ci kanamam di ko ñaawal ne ko naan ko nuyu nañ la yow buuru yawut yi Yeesu jamono bi dañ ko doon wooyee ki nga xamante moom mooy buur yawut yi ndaxte comme niñ ko jàngee ci mbind mi ñu bari dañ ko tegoon buur waaye Yeesu Kirist buur la du woon buur boo xamante ni nguuram ci àdduna rek la nekkoon ni ki buur yi ñuy gis fii nga xamante ni ci àdduna la ñuy nguuru bu ñu génnee àddina jeex na waaye Yeesu Kirist moom mooy buuru buur yi ndaxte nguuram dafay sax ba faw te benn bis buur yi nekk ci àdduna yépp danañu sukk ci kanamam danañu ko màggal kon moom mooy buur yi moo féete kaw ñépp gën a màgg ñépp te ci moom la yàlla jaare ngir musal xeeti àdduna sépp amul keneen ku yàlla joxe pour mën a musal keneen déedéet Yeesu Kirist rekk la kon ci noonu ci jamono boobu Pilaat noonu dañ ko doon wooyee ki nga xamante moom mooy buur yawut yi ndax li ñu déggoon ci mbooloo mi ba ci César ñoom ñëpp dañ ko doon wooyee yow yaay buuru yawut yi waaye Yeesu daf leen doon wax ngeen ko ndaxte buur la woon du woon buuru yawut rek waaye buuru àddina sépp ba noppi ñu daal tifli ci kawam mbokk yi ñaawal yu bon lañ ko doon def tifli ci kawam mbokk mi yow muy déglu yaa tax ba Yeesu Kirist dégg luy lépp ñu suufeel ko rusloo ko moom muy buur yi moom muy kilifa gi ñu tufli ci kanamam ñaawal ko ngir yow ak man rek mbokk mi kon saa su nekk war ngaa xalaat li Yeesu Kirist dégg ngir yow saa su nekk war ngaa xalaat ne ñaawal na Yeesu Kirist ngir yow tufli nañ ci kawam maanaam yow ak man tey jii bu ñu tufli woon suñu kaw danañu metti wala danañ jug xadraayu wala li ñu bëgg mooy dal ci kawam waaye Yeesu Kirist jàpp nañ ko tufli nañ ci kawam loolu lépp mu nangu koo dégg ngir rek man ak yow ñu mën a am mucc
ngir loolu lépp mu nang koo dékku ngir mën a matal lépp li nga xam te waxoon nañ ko ci mbind bi ngir mën a musal àdduna sépp loolu lépp mu nang koo dékku ngir tey jii ñu mën a am mucc muy ñaawal bi nga xam te def nañ ko tifli ci kawam noonu bi ñu ñaawale ba noppi ñu sumi mbubam xarekat ma solal ko ay yérem yóbbu ko daaj ko ci bant kon ci waxtu bi bi ko alkaati ñaawale ba pare biñ ko yóbbu ci waxtu bi lañ ko jël ngir yóbbu ko waxtu biñ ko waroon daajee ci bant agsi na kon joomu njàngale mii di ñëw danañu gis naka la ñu daajee Yeesu Kirist ci bant ak ci waxtu boobu li xew waaye liñ mën a jàng tey mooy xarekat yi ñaawal nañ Yeesu tuufle nañ ci koom pees nañ ko def nañ ko lu nekk ngir rek yow ak man tey ji ñu mën a mucc kon xalaatal ci loolu bu baax waaye na la yàlla barkeel yow muy déglu maa ngi leen jox di daje ba beneen yoon